نور الخديم نور من أنوار شيخنا الخديم. muy gisee ak moom di diyaale ak moom nekkal ci liggéey bi yonent bi di ko feeñ fu mu toll feeñ bu fi ci Daaru Xuduus mu jaayante ko dem ci liggéey ba muy jugee Mbàkke Bari di dem ba mu génnee laalam mi dem fenn yonent bi feeñ wax wa baadama xaraja laaqaahu shafiya yonent bi sallallahu alayhi wa sallam feeñ wax ci barab boobu diir tukki ba yonent bi di ko feeñu kàddu suñu borom yi di ko dikkal Seydina Jibril di ko dikkal loolu mooy joxe bu dëgg ba mu amoon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba nee na bi mu nekkee ci géej gi la ko Sayyidul Amin dikkal muy Seydina Jibril lépp lu mas a am ci ak jaamu yàlla wala wér wala lu demee noonu mu rekki ko ba deseetul dara ndax boobu mi ngi ko jëlee ci ay nit ñoo xam ne silsila la gudd na ba àgg ci seeni borom nee na bi mu ko jëlee suñu borom joxaatal ko boppam awra gi mu soxla joxaatal ko boppam jaarale bi Seydina Jibril mu jaarale ko ci Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu dox diggante ko borom bi mu tukkee ba tukki bi mati ba mu ñibbi si gànnaar ci biir liggéey bi nga xam ne fa la ko suñu borom doon fayee te sëriñ bi waxal boppam ne loolu ak fay rekk la yonent bi daal di koy dikkal nag jox ko yëfi boppam yoo xam ne mos a tege ci loxo kenn loolu cofeel la ko dox diggante ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam tey bis bii nga xam ne ñu ngi ko déglu nii di ko seetlu muy bisu gàmmu ku ne xam na ni ak ni fi sëriñ Mamadou Assasine nee na la tàmbalee dundal dig gàmm di ko dundal ci anam boo xam ne nag taadimuhu bi sunnati yaquduna lil jannati bi isdiyaadul minnati li muxlisi mu'abbad sëriñ bi moom wàccoon naa ci anam bu mën lépp lu mën la ci digganteem ak boroomam def na ko ci anam bu sell bind bàyyi bi fi wax ne nañ ko war a def lépp lu doxoon digganteem ak yonente bi alayhi salaatu wasalaam bàyyi ci dara la dencalu ñu dara lépp laabire nañu ko leer nañu ko wax nañ ko war a def kon li des kay mooy dañ gën a jéem a gëstuwaat doxalin bi ak dëgg-dëgg mbir mi fa mu la tëdd ak lépp lu mën a doon buñ ko def dañ ko war a defee suñ ko defee moom rek incha allahu rabbi la des ko borom diggante sëriñ bi wax ko danañu si fekk kon ñu ngi ñaan borom bi subhanahu wa taala mu fayal ñu ko da ñaan borom bi subhanahu wa taala mu dolli ñu tedd nga ak xéewal ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam te bisam bii ñu séntu mu dellu si waat suñu kaw ay at yu bare suñu borom gën ñoo xiir na ci jëmmam jëm àgg nañu ci àgguwaay foofu nga xam ne fa la Cheikh Xadim àggoon bay wax ne wala nga ñëwoon Souleymane day wax ne Muhammadun dikruhu unsi wa mafraxati wa nuuru qalbi wa aadaani wa raxati nee na tur bi rek pour Muhammad rek sallallahu alayhi wa sallam buñ ko tuddee Muhammadun dikruhu unsi damay doy sëpp wéttal tur bi rek waaye wa mafraxati buñ ko tuddee rek day nekk mbégte ci man Muhammadun dikruhu unsi wa mafraxati wa nuuru qalbi nee na tudd rek mooy leeru sama xol man Cheikh Xadim radiyallahu anhu wa aadaai wa raxaati dafay leeral samay cër tey damay may am nastaay kon loolu ak waay bu sori la boo xam ne neen tudd bi rek ci lay àggee ci loolu jëlale naa mu saafaxante ak moom jëlale naa mu koy wan ay nit jëlale naa mu di ko liggéeyal jëlale naa mu àgg ak moom fi mu àgg ak moom ba jaxasoo moom tey benn suñu borom subhanahu wa taala nag moo ko tegtal yonent bi nee na yonent bi dafa woo ma yóbbu ko ci yàlla ndax yonent bi mooy bunt bi nga xam ne bu ñu jëm ci yàlla te jaaroo ci doo am lu bëgg sëriñ bi wax na ko man abada gayra allah fa sa ya'lamu annahu la ilaha illa allah wa man abada allah bi gayri sunnati muhammadin sallallahu alayhi wa sallam fa sa ya'lamu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu képp kuy jaamu yàlla te jaaree wu ko ci sunna ku jaamu lu dul yàlla bis dana ñëw nga xam ne yàlla rek lay dugg waaye ku jaamu yàlla te jaaree wu ko ci sunna bis dana ñëw nga xam ne yonent bi la yàlla yabal muy ndaw li nga xam ne ku jug jëm ci yàlla te jaaroo ci moom mooy mu wéy moo tax bi sëriñ bi jëm see ci moom borom bi subhanahu wa taala moo ko teelal laa jiire wammatal ko boppam fa teg ko ci loxo yonent bi alayhi salaatu salaam ne ko kii mooy buntu bi nga xam ne bu jëm si ci man ci ngay jaar yonent bi wammatal ko boppam baagale ko ci yàlla subhanahu wa taala loolu mooy dallani allahu ala muhammadin wa xaadani muhammadun li sabri aqulu qawli hada wa astaghfirullah li wa lakum